sëriñ bi nongu deeti ñaan fakir dafay nangu dagaan nangu nu lépp nun la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi nongu deeti ñaan fakir dafay nangu dagaan nangu nu lépp nun la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi ñoogu dagaan nag ci Mustapha mi nekk Marwata ak Safa ak aqi am di Mustapha mi yàlla jébbal xarnu bi ak aqi mboolem ay rakam ak aqi seen baay ñu am ak aqi Seexi Bambaam sëriñ bi jeexul xarnu bi Mbàkke dangay boromi boot te sa njaboot tawat giloot ci dema at antal pareet may la potoo wa ak xarnu bi mama di la waa waaye murid yi ñooma waana tawatan se bunu woo taw la meñe yow xarnu bi tey ji ma wax bane tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa ba di xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi te bul ma tangam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ku ka ñaan murid ci yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy tarantal lanu jooy boonu fabul leenu ne wooy ku nu yafal ban defi kuy mu delu naatal xarnu bi gisunu yaay te noongu raam ku ñàkk yaay day namp maam buural te boonu ngala daam rogg ni mboolem xarnu bi fabal sa doomi yépp boon ñoomit ñu boor seenu njaboot ku munta boon nga jox ko moo ndax yàlla naatal xarnu bi tafakkarin tafakkural mottali jàkka ji ñu naal foo tollu doon seen alaal ndax yàlla naatal xarnu bi yaayam di Mustafa sama jumaayu Mustafa ban tole Marwata ak Safa ndax yàlla naatal xarnu bi mbaale murid yàpp a ngi jooy lu yu bay mu dalli gooy ba seeni addiyaani booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaangi xiif a xiif luñ togg bar gi nekk fuuf Cheikh Bamba neel gën gi li ndeef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tool yi booy sëriñ bi jeexul xarnu bi tax na ñu daa joxe ngi laaj ñii jàpp seeni sax di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi jeexul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakaar bi tax na cër yi tuut ñàkk bi tax na kër yi réet sëriñ bi jeexul xarnu bi sa dem bi tax na ñepp jooy nawi bi sax dootuñu tooy leer yeen mu war ba tooli jooy sëriñ bi jeexul xarnu bi xam na ñaaraani baatawal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu dëggal seetal nga sàqi xarnu bi sa yërmandeenu daa defal loxol dajul daanu fabal daanu tibbal daanu leel ragal nga mboolem xarnu bi sa yërmandeenu daa sanal jigéen ñi yaanu daamal tey ñeppayam kenn amatul sëriñ bi jeexul xarnu bi ñii seeni sak saddi kuna ñii seeni daay daggi kuna ñii seeni déem rekki kuna ngir ñàkk ji ci xarnu bi at moona ndax mu tane daaw mu gën a far dellu gannaaw barabi ay Cheikh dinaaw ay Mbakke jeexul xarnu bi wéy ñoo ko torox yalwaan amoo ku la sorox garab bu daanoo xob yalax bambaay ndanjaama xarnu bi garab bu mag bu nee jirim garab yi ndaw yi di jirim ñañan ma say mbir ma alam lii lekka dal waa xarnu bi allahu akbar shamaan samana moo mën a shabaan xéewali def de awala laan ci dabi mboole xarnu bi li dee sikkee ci saxfaraan la ndaa di woo muy yàlla ngaa mi xelli kopp di naan watay korni xarnu bi astaxfirullah ala asim tuum nan la ndaa di bi koom te muy li neexuloon borom jurbe la wutee xarnu bi xéewal gi def daawal wali bamantenin di kel-keli moo tax ma jóg di tel-keli sëriñ bi jeexul xarnu bi xéewal gu def daawal laan wax seen nga wuute nga ak sayaan xamoo xurak tund ak sayaan sam ndoxa mandal xarnu bi wàcc nga yow loo ma sawa def nga ko jox ku ma ta jox daawoonu nag daawoonu ñaax
sa doon nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaw gi weddatul mag ñu nga yaar kenn wuddatul moo tax manaa la sooxatan njëmba dewal ci xarnu bi njëmba lii mooy jaay ñëwoon daawe ci xeeli fi woon tey ñu def ñu bawoon gi ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkk bon ci waaji baax day tas këram xolam bi jaax daa ceebu tey añ laax jaaxal na mboolem xarnu bi léeg-léeg nga gis fii am murit muy taxawaalu ne marit wala mu xàcc def kërit ndaw njombe gaay